tey nag day ñëw leen ci beneen histoire bu bees histoire boo xam ni day motiver day jàngale day yeete histoire tey bi nag comme ni ngeen ko gisee ci titre bi muy benn boroom xam-xam ak benn rëbbkat ak benn till boo xam ni ñaari tànk kanam yi dañoo dagg histoire boobu lañu leen fas indi la tey ma lay wax nag su fekkee canal bi vidéo bi da nga ca tombi te abonné ko nga cliquer ci bouton s'abonner bu xonk bi nekk ci suuf vidéo bi ndax yeneen histoire yi ñuy def yépp nga mën koy am facilement YouTube dina ko envoyé. dafa amoon benn bis benn boroom xam-xam boo xam ni xelam li ci nekkoon mooy dafa jàpp dafa war a wéetal yàlla mu jàpp ni moom daal il faut mu génn dëkk bi dem fee nga xam ni mooy ca àll bu sore ba pour mën faa toog mën a wéet mën a jaamu boromam nu mu gën a selle te du am benn jafe-jafe waane ba yàgg xelam dem ci waa moom lu mu war a dunde mu xalaat ni yàlla daal baax na naa dem rek ginnaaw ba mu demee ba àll bi ci foo xamante ni yaakaar na ni benn doomu aadama du ko fekke di ko déranger mu campé fa ci benn xeer bu mag bu nekk ci suuf garab mu toog fa di bu jullee ba sonn si kar ba sonn toog noppaliku jàppoo ko noonu mu def ab diir mu gis benn gaynde di waaxu di ñëw rek mu gaawantu daw yéeg ci kaw garab gi mu taxoon ci la toogoon ci ron bi mu yéegee ci garab gi yéeg ba ca kaw jàpp bu mu dëgër nag di xool gaynde gi waaxu ba ci benn watu garab bi gaynde gi waaxoo ba ci watu garab bi benn till ndekete boo xamante ni tànk yi dañoo dagg moo dëkk foofu till bi daal di direeku génn gaynde gi tegal ko morso yàpp ndekete gaynde gi benn morso yàpp la ngankoon gaynde gi tegal ko morso yàpp daal di wan ginnaaw dem yoonam till bi diree ko ba ci morso yàpp bi commencé lekk morso yàpp lekk ko ba mu jeex diree ko duggaat fi mu làqatoon ci biir garab yi góor gi bàyyi di xool gaynde gi di ko xool ba bëtam gisatu ko mu daal di wàcc garab gi toogaat ci xeer bi daan ne lii de misaal la lii de am na yàlla lu message bu mu ma ci bëgg a jàngal loolu ub boppam moo ci xalaat di ci xalaat mënut a fexe ba xam message bi waaye mu jékki-jékki am tekki boo xam ne ñëw na ci xelam mu ne message bi daal xam naa loolu lay war a tekk li yàlla dafa may junju ni képp koo xamante ni maa la bind ak foo munti nekk dinaa la fa fekk ak ay xéewal soo waree dund dinaa la fa fekk ak li ngay dundi mu ne waaw kay man kay yàlla mi ngi may wax ni man soxlaatul may am problème ci sama dund li ubboon sama bopp léegi leer na su ma nekkee ci àll bi lan laa fi war a dunde moo doon ub sama bopp bi léegi leer na naa fi toog continuer di jaamu yàlla dina ma indi lu ma dunde mu continuer noonu toog fa def fa benn ñaar ñett fan bi mu fa defee toogee ba ñetti fan xiif bi sonnal ko amatul kàttan mu tëdd ci xeer bi jug sax mënatu ko bu baax mu am benn rëbbkat bu nekkoon ci àll bi di rëbb taxaw fële rek séen ko xelmati ko ni léegi daa mel ni nit la ñëw ba ci moom xool ko nag waa yow looy def fii ginnaaw ba mu ko nuyoo mu ne ko man kat damaa ñëw fii doon fi jaamu yàlla ndax bëgg wéetal sama borom bëgg foo xam ne day calme day dal ma ne naa fi wéetal sama borom bi ma ko defee nag léegi jëf nag bam naa fi ñetti fan yëpp daanaka lekkuma naanuma moo tax ma xaw a sonn ni tuuti sax waaye xam naa yàlla moom naa ngi am yaakaar daal dina ma indi lu ma kii bi rëbb bi génnee ci saak bi mu yoroon lekk jox ko mu lekk ba suur jël ndox jox ko mu naan ba màndi ba mu mën a toog nag waxtaan ak moom mu ne alhamdulilahi rabbil alamin xelam dem ci la mu xalaatoon ni yàlla foo munti nekk dina la fekk ay xéewalam boo waree dund dina la dund ak fi nga nekk lu mu ruqi sa dee bu jotul doole yi mu gën a am confiance nag ci li mu xalaatoon ndax li mu xalaatoon nekk na dëgg mu gis ko rëbb bi di waxtaan ak moom mu nettali ko li ko indi fii nettali ko tamit li mu fi gis ne ko daal xamoon naa ni du ma fi dee te nit fekkuma fi joxuma ko lekk wala dara daal indil ma fi lekk ndaxte comme ni ma la ko waxee léegi gaynde yëpp xam ne gaynde till neexoowuñu te till gi ñaari tànk yaa ngi dagg bi ma ko xoolee
ma gis ni till bi ràggul loolu jaaxal ma till bi noonu lay rëbbe waane ca kanam tuuti rek la benn gaynde ñëw indil ko morso yàpp te gaynde gi waxtu boobu bu jotee mu indi morso yàpp tegal ko fii rëbb bi daal ni ko loolu dëgg la yàlla moom nit fu mu nekk muy ni mu fekk la fa ak ay xéewalam yàlla moo yor ñëpp waaye daa am lu ma jaaxal nit yàlla bi ne ko lan moo la jaaxal ci loolu mu ne ko lan moo tax nga taamu nekk palaasu till bi te say tànk daggul lan moo tax ngay nekk palaasu te say tànk daggul lu tax munoo wane nekk jéem a nekk palaasu gaynde gi nga xamante ni moom bis mu nekk mooy dem rëbb bi lekk ba suur indil tilli mu lekk yow lu tax munoo toog ci biir dëkk ba di jaamu sa yàlla di liggéey di tedd di fekk nit ñoom dañoo sonn nga leen di dimbali ñuy dund mu ne ko waaye yaa ngi préféré def nit tilli gi di def te say tànk daggul te ginnaaw say tànk daggul ni gaynde gi di def noonu nga waroon a def mbokk yi histoire boobu kenn ku nekk nag boo ko déggee yaakaar naa dina am loo ci mën a jànge till bu dagg gaynde di ko xont ci àll yow nga préféré dara jotu la nga taamu nekk palaasu till gi au lieu ngay nekk palaasu gaynde gi kon fexe leen ci seen dund ngeen jéem a nekk palaasu gaynde gi te bañ a nekk palaasu till képp koo xam ne yàlla may na la nga am sa wér-gi-yaram mën a nekk ci activité am loo mën a def ngal la waay bul nekk palaasu till bi jéemal a nekk palaasu gaynde gi ni palaasu gaynde gi moo ëpp yiw moo ëpp sutura ndaxte mi ngi tedd ba pare di terale jërë ngeen jëf maa ngi leen sant di leen gërëm ci teewlu bi ngeen doon teewlu histoire tey bi di la wax ni histoire bi bu dee jàpp nga ni am na solo am na loo ci mën a jànge nga partagé ko ci réseaux sociaux yi ñëpp jot ci keneen du ñàkk keneen jot ci koo xamante ni mi ngi doon def comme ni borom xam-xam bi doon def di toppandoo te liggéey bañ a toppandoo gaynde gi kon ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen jox daje ba beneen histoire incha allahu rabbi jërëjëf